Afrique nuyu leen waaye nag li nga xam ne moom mooy téléspectateur u 2STV yi également ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di leen siyaar bu baax a baax a baax tey la tey suba la nettali bi loolu la ñuy faral di wax saa su ne dégg nañu mag yi di ko wax waaye nag tey la tey ndaxte nag tey mooy le 25 décembre 2025 bu déggee ma ne 25 décembre 2025 moom mooy que ne rendez-vous boo xam ne dañ ko jëloon ak xale yu Sénégal rendez-vous bi nga xam ne dañ ko jël ak li nga xam ne mooy l'espoir de la nation sénégalaise mooy xale yi donc tey le Noël enfant nag boo ko déggee concept boo xam ne la dañ koy daal di teg ngir daal di béggal xale yi Noël bu jotee saa su Noël jotee on en est attention à la 18e édition ci li nga xam ne rek moom mooy Noël enfant di initiative la diva à la voix d'or Coumba Gawlo moo daal di rek xalaat ne war na béggal xale yi ci bésu Noël kon nag ñu ngi fii ci Esplanade 2STV en collaboration bien sûr avec cette bien belle chaîne de télévision daal di béggal xale yi ci li nga xam ne moom mooy l'initiative de Coumba Gawlo l'initiative de l'association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo ak li nga xam ne rek moom mooy le plaisir d'avoir les enfants autour de nous bien entendu ñu ngi fii ci Esplanade bi dans un instant le spectacle va commencer avec le concert de Coumba Gawlo en attendant on va prendre quelques enfants qui vont parler bien entendu wax li nga xam ne rek mooy seen sentiment grand ñëwal kaay viens à côté de moi comment tu t'appelles noo tudd je m'appelle Clément Bass Clément Bassène Bass Clément Bass foo dëkk Guédiawaye Sam Notaire Guédiawaye Sam Notaire la jógee ñëw ba fii ci 2STV juste pour avoir le plaisir d'être parmi les enfants qui seront un tout petit peu récompensés Clément bonne classe nga nekk CM2 yaa ngi jàng bu baax waaw tu es sûr oui lan mooy say notes premier dégg lii kon nag bon jar naa tàccu car macha allah xale Sénégal yëpp nii lañ mel car macha allah dañoo bëgg jàng xale yi bëgg nañu jàng kon nag dañ leen di encourager ak événement bu mel nii nga xam ne moom mooy Noël des enfants xam nga Coumba Gawlo déedéet xamuloo ko tey di nga ko xam waaw mën nga fecc mënoo fecc mën nga woy lan nga mën a woy tuuti rek tuuti rek ok amul benn problème Clément merci beaucoup une fille wala un garçon kenn na kenn ñëw il est là noo tudd Cheikh Ahmadou Bamba Diagne est-ce que Cheikh Ahmadou Bamba foo dëkk Guédiawaye Sam Notaire Sam Notaire ngeen jógee léegi est-ce que bu ngeen wax lu tax ngeen takk ay écharpe yu jaune pour bañ a réer dañoo bañ a réer wax nga dëgg kon nag car macha allah comme xale yëpp fi daje c'est vrai que il faut ñu jël ay précautions pour bañ a perdre les enfants c'est une excellente initiative du dirigeant bien sûr elle peut venir viens ma petite viens là mets-toi là Cheikh Amadou Bamba mën nga way mënoo tuuti rek wayal tuuti ma xool daa rus waaw amul problème kon bu ci kanam incha allah yow viens ma petite viens xam naa yow ñeme ngaa woy ça va comment tu t'appelles je m'appelle Ngone Silla Ngone Silla dëkk Guédiawaye j'imagine dëkkoo Guédiawaye non il faut dëkk Thiaroye ok très bien une fille de Thiaroye également daal di ñëw la banlieue en action fii nga xam ne mooy 2STV alors dis-moi yow lan nga mën man jàng xam nga Coumba Gawlo waaw ban woyam nga xam man xaw ma ko de xamoo toog ok kon bu si kanamee incha allah di nga ko dégg di nga ko seetaan di nga ko gis te di nga xam Coumba Gawlo bu si kanam ok allez à bientôt ku ñëw viens petite elle est toute belle avec ses tresses comment tu t'appelles je m'appelle Momi Ngom Momi Ngom dëkk fan Guédiawaye Sam Notaire dëgg la ana waa Sam Notaire ñu nga fa ñooy fa très bien aca yow j'imagine que xam nga Coumba Gawlo waa ban woyam nga xam xaw ma wayam waaye xam naa ko day way ok mais lan ngay wax Sénégal lan ngay wax sa morom yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan actuellement maa leen di remercier si li ngeen may seetaan très bien say parents ñu ngi lay seetaan xam naa ne également looy wax papa ak maman tu les aimes pas
Oui. Papa et maman, je t'aime. Papa, maman, je t'aime. Voilà. Ça, c'est le plus beau cadeau. Merci beaucoup à toi, ma petite. Ça, c'est le plus beau cadeau. Xale bu ndaw ne je t'aime, maman, wala je t'aime, papa. Loolu dafa neex. Waaw, bien voilé. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Ndeye Maguette Niang. Tu t'appelles comment? Dégg nga waxoon bu baax. Ndeye Maguette Niang. Ndeye Maguette Niang dëkk fan? Cité Fadia. Machallah, ça va bien. Je vais bien. Ok, loo wax ci Noël bi? dama sama tata kenn gaaw la jaaj. Oui. bu ñëw. Oui. bu ñëw si Kumba Gawlo bi jël si cadeau. Yow xam nga Kumba Gawlo? waaw. Xam nga benn wayam? Xamoo benn wayam? déedéet. Ok, di nga ko découvrir bu ci kanamee. Non, kii bi la je comprends. Kan mooy ñëwaat? Y a qui vient? Viens. Ah, Kumba day ñëw. Ah, Kumba bu ñëwee Kumba c'est normal. Maman puusal tuuti. Kii mooy turandoo Kumba Gawlo ci turandoo yi la bokk car machallah. Ça va bébé? Noo tudd? Kumba Gawlo Seck. Kon jeex na. Yow kon dama lay jox micro bi nga commencé way. Mën nga way? Mënoo way da ngaa rus. Sant rek mën na ko xam naa ne mën na ko mais nag xam naa ne certainement caméra yeeg lumière yi moom moo tax ñu am un tout petit peu comment dire daal di xaw am kersa ku ñëw yow da ngay ñëw ku mën a way laa bëgg de kan moo mën a way yow mën a way ki mën a way xaar kii booy ba pare. Comment tu t'appelles? Noo tudd? appelle Hawa Diallo. waxaatul bu baax. Hawa Diallo. Hawa Diallo foo dëkk? Ginnaaw Rail Sud. Très bien mën nga way wayu Kumba Gawlo wala? Mënoo benn way da nga koo fàtte bu ñëwee ba taxaw bu jàkkaarloo ak yow di nga xam ne pourtant way bi de xamoon naa ko bu baax mais en tout cas yaa ngi ban classe? CM2. ren may examen yoo xam nga ne examen c'est important. oui. mais examen am na wala amatul? examen. amatul. da ngay passer directement. Ok très bien. Kon nag mu ngi noonu sama gars yi xale yi ñëpp bëgg nañu wax mais nag on n'a pas trop le temps, on est pressé par bien sûr on est pressé par le temps. Elle arrive bien sûr. Donc ce qu'on va faire tout simplement c'est mesdames et messieurs de vous annoncer dans un instant l'arrivée de la diva à la voix d'or. Papa Noël mu ngi ak man Papa Noël maa ngi lay siyaar bu baax a baax. L'arrivée de la diva à la voix d'or dans un instant fii nga xam ne rek moom mooy esplanade de 2STV pour le concert événement chaque année xam ngeen ne da koy def chaque année dafay daal di bégal xale yi ak li nga xam ne moom mooy Noël enfant maa ngi la naan on en est à la 18e édition te donc cette année ce sera parfait donc bien entendu daa ko bëgg a wax kan moo bëgg a wax da ngeen waxandoo yéen ñoom ngeen waxandoo Kumba Gawlo kon leen boo benn yoon Kumba Gawlo. Bien sûr mu ngi noonu kon nag dans un instant elle sera là bien entendu. Alors ce qu'on va faire tout simplement c'est de rendre l'antenne en attendant de trouver bien sûr de vous retrouver de l'autre côté du spectacle fële ci kaw podium bi dañuy daal di nekk ak yéen fas yéene leen bëggal tey ak tous les enfants du Sénégal ak tous les enfants du monde ñi nga xam ne ñu ngi seetaan télé vision Sen 2STV. kañ dem fële après ñu dem fële kañ dem fële noo tudd? Ndeye Khady. Mariama Niang. Rokhaya.
très bien on s'en va je vais avec la caméra bien entendu kon nag li nga xam ne rek moom mooy la diva à la voix d'or sera là dans un instant avec le plaisir de partager des émotions bien sûr avec les enfants vous allez bien allô allez allô j'écoute xale yi Kumba Gawlo mi ngi ñëw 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 dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàccu dama bëgg yéen ñëpp ngeen bëggee bu baax a baax loxo ca kaw ay ca loxo yi ca kaw petit papa Noël traditionnel des jouets familiers n'oublie pas mon petit soulier petit papa Noël quand tu descendras du ciel. Merci bébé. Regarde. Noël, quand tu descendras du ciel. Ça va les enfants? Ça va bien? Ndeysaan. Hey waay. Hey Kumba Gawlo. Kumba Gawlo. Kumba Gawlo. Kumba Gawlo. Kumba Gawlo. Aïcha, elle sera là dans un instant. Elle sera là dans un instant. La diva à la voix d'or. La diva à la voix d'or. Yegsi na. Léegi mu ñëw. Léegi mu yegsi. Mu ngi fii rek ci buntu bi. Aïcha. Aïcha. Ndeysaan. Ay waay. Mon petit soulier. La reine de la musique africaine, Kumba Gawlo. Ok. Kon nag mu ngi noonu. La distribution des cadeaux a commencé. Ñoom dinañ jot cadeau. Waaye yéen également di ngeen jot cadeau. Ne vous inquiétez pas. Cadeau yaa ngi fi. Kumba Gawlo, la diva, la voix d'or. Kumba Gawlo,
reine de la musique africaine, numéro 1 depuis 40 ans. Wow! C'est pas la peine de se déplacer. Et ñëw leen. Kaay leen toogaat seen place. C'était juste quelques cadeaux mais mu ngi ñëw fii bu ñëwee ba pare daal di toj seen bi daal di leen bégal bu baax que tout le monde se lève tout le monde se lève jóg leen laa di bàyyi ci na Kumba Gawlo la diva à la Vodor, Kumba Gawlo, reine de la musique africaine, numéro 1 depuis 40 ans. moo fas yéene ñëw bégal leen bu baax a baax ki nga xam ne mooy 2STV sur la scène de la 2STV bien entendu ak li nga xam ne rek moom mooy woy yu neex Kumba Gawlo ak xale yi c'est une histoire ancienne Kumba Gawlo ak les enfants c'est une histoire qui dure machallah kon nag mu ngi nii excellent dans un instant elle vous fera vivre des moments inoubliables dans un instant elle vous fera vivre un apothéose loo xam ne explosion la donc xaar leen ko mu ngi ñëw avec beaucoup de plaisir donc Mayem ak la diva à la Vodor Kumba Gawlo loxo ca kaw attaché leen su doon ñëw leen Kumba Gawlo fas yéene xool ba bët set ngeen am junni fowukaay yu ma bokk ak sama xarit yi dinaa la xaar du ma nelaw fas yéene xool ba bët set ngeen am junni fowukaay yu ma bokk ak sama xarit yi petit papa chanté
xool ba bët set ngir am junniy fowukaay yu ma bokk ak sama xarit yi dinaa la xaar duma nelaw fas yéene xool ba bët set ngir am junniy fowukaay yu ma bokk ak sama xarit yi Merci. Xale yi na ngeen def waay. Est-ce que ça va? Ça va bien? Joyeux Noël à vous et à vos parents. Yéen ak seen ay parents. Ana waa Sam Notaire. Xale yi Sam Notaire ala ngeen. Ana xale yi Bargny. Waaw. Ana xale yi école Clédor. Merci. Seen gaw la. Bon lan ngeen bëgg a way xale yi. Dina neex dina yëngoo. Seen gaaw la woote naa. Dina neex dina yëngoo. Seen gaaw la woote naa. Dina neex dina yëngoo. Jàmbaar yegsi naa. Merci. Tout le monde, ay ca leen waay, ay ca leen, ay ca leen, jóg leen taxaw waay, waaw waaw. Dina yëngu seen gaaw la woote naa tey mu neex tey mu yëngu seen gaaw la yegg si naa dina neex dina yëngu na ñépp yëngu ndoo tey mu neex tey mu yëngu seen gaaw la yegg si naa neex dina yëngu yéen a ma bëgg daal bëgg nag yëg a ko fay yéen a ma sagal daal dina neex dina yëngu moom la woote naa dina neex dina yëngu su ma yegsee ñépp kontaan su ma yegsee xol yépp neex bala maa gën a bég sax gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni ngala Est-ce que ça va? Joyeux Noël! Dina neex dina yëngu yéen a ma bëgg daal bëgg nag yëg a ko fay yéen a ma sagal daal dina neex dina yëngu comme la woote naa dina neex dina yëngu su ma yegsee ñépp kontaan su ma yegsee xool yépp neex bala maa gën a bég sax gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni galaas seen gaaw la yegsi naa dina neex dina yëngu gaaw la woote naa dina neex dina yëngu yàmbaar yegsi naa Isa xol yépp neex bala maa gën a bég sax gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni galaas seen gaaw la yegg naa dina neex dina yëngu
ci suba suba suuf su ma yegsee gis leen xale yay ca leen su ma yegsee gis leen jigéen ñi gàttandu ma góor ñi xool ma re na fi juut lu di waan ngom wuute si ma ey sama xol neex ma beek jigéen yow di kër yow ñëwal bilay di kër man ñëwal waaw ma ne loxo yëpp ca kaw waay yëngu leen ay ca bopp waaw waaw loxo ca kaw loxo ca kaw loxo ca kaw su ma yegsee gis leen jigéen ñi gàttandu ma góor ñi xool ma re na fi ju chéri Antoine Ngom wuute si ma ey sama xol neex ma beek yow di kër man ñëwal a ñëwal kon ñëwal kon ñëwal Merci beaucoup. Merci les enfants. Est-ce que ça va? Xale yi ça va? Ok. Alors, est-ce que xam ngeen ma jiin? Sénégal su junjong yi reke ma jiin jàmbaar yee. Sénégal junjong yi reke ma jiin jàmbaar yee. Way leen. Sénégal su xalam yi jiine tay ma jiina jiina jiin tay ma jiina jiina jiin waaw waaw yéen a mën a way waay merci let's go mais Père Noël bàyyil xale yi tey bésu xale yi la bàyyi leen ñu jege si bàyyil xale yi ñu fosi ndax tey bésu xale yi la bàyyi leen ñu foo ñu ree ñu bégee ok tey xale yi lu ñu def rek neex na ma ñoom ñooy bañ ok let's go guys Sénégal ñu ngi reke ma jin jàmbaar ye Sénégal ñu ngi reke ma jin jàmbaar ye Sénégal ñu ngi reke ma jin jàmbaar ye waa Sénégal su ñu ngi reke ma jin jàmbaar ye su xalam yi jiit ne sabari ji gewali way ma jin jàmbaar ye Lat Diop
waaw waaw aja xale yi aja fecc leen waaw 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 su xalam yi jiit ne sabari jiit gewali way ma jiin jambaari aja fecc leen aja taxawan aja fecc leen nag aja leen su xalam yi jiit ne sabari jiit gewali way ma jiin jambaari loxo ca kaw Sénégal yàgg naa ki jàmbaaram Alburi Biram Penda Njéeme sama law be faal jéeri joone la bu demee Samba Yaaya Faal dafa yàlla koodu Kumba Jaariñ Sénégal yàgg naa ki jàmbaaram tey ma way leen woon na lool koŋ Lamine Kuroke yi Ngalandu Diouf Blaise Diagne Cheikh Anta Diop Léopold Sédar Senghor Abdou Koumba Dem Diop Abdoulaye Wade Yirim Fara Wade Ndiack Daro Wade Ndiack yaa ñu gale jigéen ñi parité Macky Coumba Thioumbo Bassirou Diomaye Faye Seydina Ousmane Sonko seede mama way
ko loxo waay su xalam yi jiit ne sabari ji gewali way ma ji jàmbar su xalam yi jiit ne sabari ji gewali way ma ji jàmbar su xalam yi jiit ne sabari ji gewali way ma ji jàmbar Merci les enfants, merci. Merci beaucoup. Merci, merci, merci. Merci. Merci les enfants, merci beaucoup. Allez, merci. Yow ce costume bi dafa nice hein, comment? Merci. Waa Sam Notaire yéen a def nii ah. Yéen da ngeen am maanaa sax comment? Merci les enfants, jërë ngeen jëf. Voilà. waa ana waa école Kumba Gawlo waay école Kumba Gawlo ana ngeen xale yi école Kumba Gawlo yéen a nekk ne ana seen directrice nen na Koli waay oh merci ma fille merci allez oh là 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 allez ok xale yi dama leen di wayal nag morceau boo xam ne da ngeen ko xam torop nag ok d'accord sama xol pare ngeen pare ngeen pare ngeen waa léegi nag kon da ngeen di ñëwee nii nag allez da ngeen di ñëwee nii nag ayca ñëwee leen nii ayca ñëwee leen nii ok ñëwee leen nii allez allez les enfants venez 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 retournez à vos sièges allez est-ce que vous êtes prêts pare ngeen pare ngeen pare ngeen dama leen wayal morceau bu ngeen xam nag acca dem leen nii ñëw leen nii cey ok c'est bon ñu dem pare ngeen vous êtes prêts sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee te coono way leen sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee dégguma leen te coono marana sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee te coono sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee te coono marana te ragal ndox mi ca muy naaw la dafa gumba dafa dul xool fa muy jóge dafa yor tàngaayu jahana sedaayu àjjana oo mbëggeel oo mbëggeel allez on balance les mains les enfants
jugee ba jëm ci moom ngir yegge ko samay xalaat sama fit wi daal di koy ragal may wëndeelu jaaxle lool o mbëggeel o mbëggeel man ak mbëggeel loxo waaw cey merci les enfants merci xale yi lii nag édition bu yàgg la ndax xam ngeen ne ëpp na 18 ans ñuy def programme bi at mu jot te lépp nag bu ñu ko dee respecté yéen xale yi yéen a tax ndax bañ a tas seeni yaakaar yéen xale yi bañ a tas seen yaakaar ndax da ngeen dem ba def ko seen rendez-vous annuel looloo waral at mu jot nag ñu di ko def déwén nag moom dañuy xoolaat formule bi ndax xam naa dañ koy fas yéene def benn kermesse boo xamante ni nii vraiment day dem ci plusieurs jours yegg pour vous les enfants donc yéen nag seen cofeel ak seen mbëggeel gi ngeen am ci man ak it gi ma am ci yéen moo waral ñuy respecter tradition bi ma di leen ñaax ngeen jàng bu baax ci école bi lan la ñu war a def école bu ñu demee école lan lañ fa war a def bu ñu fa demee lan lañ fa war a def bu ngeen fa jàngee ba pare lan ngeen fa war a def à part jàng bi seen drapeau réew nan ngeen ko war a def nan ngeen ko war a def drapeau Sénégal nu ngeen ko war a def lan mooy ñetti couleuru drapeau Sénégal lan mooy drapeau Sénégal ñetti couleurs yi vert jaune rouge bi lan lay symboliser lu muy symboliser ah lan lay wone lan lay wax ah un peuple voilà un peuple un but une foi c'est ça le slogan du Sénégal kon loolu moo wone ni waa Sénégal ay lan lañu ay jàmbaar ak ay lan ay gaynde voilà kon nag da ngeen war a fexe xale yi ngeen am jikko gaynde njaay jikko gaynde nag mooy ngeen am jom ngeen am fula ngeen am fayda bu leen drogué wu bu leen def lu bon bu leen ñàkk citoyenneté su ngeen demee école bu drapeau bi di jug nan ngeen di def su ñuy yëkkati drapeau bi nan ngeen war a def da ngeen war a taxaw respecté ko bu ngeen dematee école bu ngeen lekkee ba pare lekk bi fan ngeen ko war a sànni ci poubelle bi yéen a ngi may bëgg a neex comment bu ngeen jàngee ba pare seen classe nan ngeen ko war a entretenir da ngeen koy bale ba mu set su ngeen jugee école ba dem seen kër nan ngeen war a def ci seen yaay ak seen papa ak ci quartier bi nan ngeen di def voilà seen yaay su leen teree lan ngeen war a def da ngeen di bàyyi su ngeen ñëwee école seen professeurs yi bu ñu leen di jàngal ak seen maîtres yi lan ngeen war a def lu ngeen war a def d'accord ce qui veut dire que da ngeen a war a am civisme citoyenneté on est d'accord ak sérieux ndax yéen bokk ngeen ci ñi war a tabax suba Sénégal d'accord bu leen sànni xeer bu leen tas xeer bu leen yàq oto yi bu leen def dara il faut ngeen nekk ay sénégalaises ak ay sénégalais modèles est-ce qu'on est d'accord c'est parfait merci les enfants waa ma ne ana xale yu jigéen yi nga xam ne fii ñoo fi bañ na nekk ay femmes objet ñan ñoo ni fii ñoom duñu ay femmes objet dama bëgg nag ñépp ñi nga xam ne nee nañ duñu ay femmes objet ngeen jug taxaw aca jug leen taxaw nag fas yéene wone nag seen fulla seen fayda seen pasteef jigéen dangay am fulla dangay am fayda dangay xam sa bopp xam sa valeur xam sa aada ak sa cosaan yam fi la sa yaay ak sa papa yamale xam sa bopp bëgg sa bopp
On est d'accord les enfants bañ a tasaare seen bopp bañ a asaaloo seen bopp est-ce que nous sommes d'accord mes enfants voilà loolu mooy valeur yi leen seen yaay ak seen papa jàngal ok ça marche. Suma woyofee lool gani dama ñàkk fayda ma jaati di ko wax ci ni ma ko gisee gani dama ñàkk te woyof lool de naa ñàkk fayda jaati di ko wax itam de naa ñàkk gis nga rawante dooj waa ko yéen nga di sa toxoon ko yéen jiitu doon société ba ca biir yow xamuloo li nga bëgg gis nga rawante dooj waa ko yéen nga di sa toxoon ko yéen jiitu doon société ba ca biir yow xamuloo li nga bëgg diggante boo gis lu sotte pose booyo lu yàgg dëgg la buñ ragal dëgg dëgg la sax kaani la koko toogu waaye boobu dafa fekk moom nanguwul dëgg gi day mooy jigéen ñi nangatu nu des gannaaw gëm li nga doon am li nga bëgg ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër ay jëleen bala may bëgg a dee nga naan du liggéeyu jigéen juróom-ñeenti weer wasin dara gënu koo diis jigéen a ngi armé jigéen a ngi tool yoo jigéen a ngi jiite réew fu góor tekkee jigéen na ne ca wetam yow sama jigéen wéyal di ñafe li nga moom ngala bu ci taay fi ak jotuloo ko gëm li nga doon xam li nga bëgg allez à vous waaw Ku sa xol neex sa loxo ca kaw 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 ay jigéen ñi yàgg nañu wone Pastef démb ba tey jilee Yaasin moobu ndey biiram Aline Sitoé Diatta jigéenu ndeer seen way wa fayul maam soxna Jaara yaay Xaadim Rasuul Mbàkke ku bëgg maam Jaara bu soo sa loxo ca kaw cey Jaara yaay Xaadim maam Jaara jigéen ju baax ji maam Jaara kii moo jara roy soxna Jaara yaay Xaadim Rasuul malak maaram ay say saajo malay sa buri sëriñ Mbàkke maaram mama sa wàllu mi ci naa wel way wa du fay
wax seen fulaak seen fayda ba mel ni soxna Ayda Mbooj musel ñaas baali Mbàkke waaw xëccal waaw waaw xëccal xale jigéen ñi kaay leen kaay leen Kabara Jaañ Demba ma Farba Yaasin Jaañ ganjol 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 billahi oh man Maya Jaañ Demba Kabara Jaañ Demba ena faale aya ena faale ma Farba Yaasin Jaañ jigéen ju man ko waaw waaw aca suuf xale yi kaay leen xoolal léegi nag dañuy géew aca reculer leen arrière leen ngeen def cercle aca arrière leen waaw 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 Tata Coumba wala nga bëgg ñu def ba bari ñaar rek ñu waxtaan ci suuf ñu wane seen bopp ah ok xale yu jigéen ñi nag laa wax jigéen ñi ba pare jigéen ñi aca kaay ñëwal fii ah waaw demal ne dudu kaay waay yaa ñëw ñëwal
dernier candidat. ana yaayu xale yi ana yaayu xale yi tàccu leen daal tàccu leen daal tàccu leen daal tàccu leen daal waa arrêté na tuuti nag arrêté na ñu waxtaan la Kumba gani Aja, yow bu la neexee da ngay naas tàccu leen Kumba tàccu tata Kumba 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 bu lekk feccal ma bu lekk feccal ma bu lekk feccal ma bu lekk waaw waaw. cey Xale yi merci beaucoup. waxal yéen a may Merci, merci les enfants. Aja demal. Ok. Alors on va faire la séance de photo comme c'est le dernier morceau avec les enfants, mais un à un, d'accord? One by one, d'accord? waaw. non rek gars yi bu ko defee xale yi mën a def seeni photo ay ca leen